yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na bés Seydina Omar ibn al-Khattab ñëw di ko seet si naka la Seydina Omar ñëwee mu fekk yenent bi tëdd ci benn basang naka la yenent bi jógee toog Seydina Omar gis basang bi yenent bi tëddoon mu ngi marqué ci yaramam loolu daal di daw yaramu Seydina Omar ndeysaan mu tàmbali jooy yenent bi ne ko lan ngay jooy Seydina Omar ne ko dama xam ni boo demee tey ci buuru Kisra wala Qaysar ñu ngi nekk ci ay lal yu nooy te yow yaa leen gën nga tëdd ci basang bi ba muy marqué sa yaram yenent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow Omar ndax doo gërëm lu yàlla jox leen aduna ñun mu dencal ñu la fa moom fa allahira insha allah Seydina Omar ne ko aha kay gërëm lu naa loolu waaye nag ndax duñ la wutal lal wu nooy defal la ci ay njaganaay yu nooy nga ciy soon yenent bi ne ko matu ko de ndax Seydina Omar man ni ma mel ak aduna mooy ni benn waa ji nekk ci yoon di tukki romb ab garab daa di dugg ci ronu garab gi toog di kerlu bu fa toogee ab diir mu daal di jógaat war ci war waayam di dem noonu laa mel ak aduna dam fay jaar rek damay jàll kon nag jarul ma fi sonn yenn sonn mbokk ndax ab jullit aduna war na ko jaral lenn li wala yenn yi ba muy jaay ngorom wala di jaay diineen xanaa royatoo yenent bi liggéeyal ci aduna lu mënta ñàkk waaye bu mu la jaral mukk jaay sa ngor wala jaay sa diine ngal la nañu roy yenent bi ci woyof gi ni mel mbokk xeetu histoire yi ni mel boo ci bëggee am lu la doy maa ngi la ko bindal ci téere bii di dunduk saxaaba yi téere bii nag ñu ngi ko bind ci làkk wolof bu dee soxla nga ci téere bi 10 000 francs lañ ko wecce ko wooteel ci numéro bi di 77 394 15 21 lépp loo soxla ci histoire yi ni mel ci yenent bi ak saxaaba yi rek ñu ngi la ko dëxañal ci biir téere bi jëmm ju xeebu ji moo la ko taalifal ginnaaw boom la taalifalee téere ci yenent bi taalifal na la téere ci saxaaba yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu